mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi li ci gën a fës ci xibaaru météo yooyu mooy asamaan soo xam daanaka bëriwul ay niir surtout ci bët gànnaar bi côté Fuuta bi ak côté tuuti ci côté zone sylvopastorale bi foofu daanaka niir yi bëriwul jant bi na fenk bu baax bëccëg gi loolu nag ànd nag tàngoor woo xam ne tuuti mi ngi commencé di am surtout ci penku réew mi diggante Tambacounda Kédougou foofu guddi gi daanaka peex mi ñu amoon fan yi wàññeeku na bu baax ñu xool nag niir yooyu nu muy demee boo xoolee Afrique sowu jant yëpp niir nu muy demee boole ci Sénégal niir yi daanaka diggante démb ak tey xaw naa yokk tuuti mais ni muy yokkee bët saalum bi lay gën a ràññalee bët gànnaar bi foofu daanaka niir yi xaw naa wàññeeku tuuti teral ba tey nag ngelaw li nga xam day upp jógee ci géej gi mi ngi fi mais ngelaw jaas li nga xam day indi mbooy tam mi ngi fi tam day laal toujours côté Fuuta bi jàpp tuuti ci digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi googu nu muy demee seddaay guddi gi nañ ko am naam nañ ko am fu mel ni Fatick ak fële ca Matam foofu fukki dëgg rek ñeent lay am dina sedd lool ci guddi gi sama mbokki njóobeen kat da leen sangu bu baax di jaaru parce que guddi gi dina sedd bu baax a baax a baax fu mel ni Dakar nag sedd bi na fa am naam mais mooy gën a tane fu mel ni Fatick maa xam fukki dëgg rek ñeent lay am ndax Dakar fukki dëgg rek juróom ñeent lay am fu mel ni Mbour fukki dëgg rek ñeent diggante Dakar ak Mbour ñeenti dëgg rek moo leen wutale parce que Mbour mooy gën a sedd boo demee Mbour jaar tuuti Caajaay foofu tamit ba tey sedd bi mi ngi fi ba tey bu ñu demee ba côté Elinkine Cap Skirring Ziguinchor fukki dëgg rek juróom-ñaar la ñuy am ci guddi gi fukki dëgg rek juróom-ñaar yooyu sax nañ ko am fu mel ni Sédhiou fukki dëgg rek juróom-ñett ñu am ko Kolda mais guddi gi daanaka du feex fu mel ni Tambacounda ak Kédougou foofu ñaar fukki dëgg rek benn la ñuy am ci penku bi tamit fu mel ni Matam dina sedd wax naa ko sànq Bakel na am fukki dëgg rek ñeent bu ñu demee ci bët gànnaar bi nag fukki dëgg rek ñeent nañ ko am Podor ak fukki dëgg rek juróom-ñaar ñu am ko Saint-Louis bëccëg gi nag ñu xool tàngooru bëccëg gi nu muy demee daanaka sax tàngoor du am ndakaaru parce que ñaar fukki dëgg rek juróom-ñaar rek lay am ndakaaru na féex lool mais bu ñu demee ndakaaru jàpp Pire Tivaouane Ngaye foofu fanweer dëgg rek ñaar lay am bu ñu demee ba ci côté Ndar Lompoul ak Kébémer foofu bu ñu ko jaaree ci Louga tamit fanweer dëgg rek benn lay am bu ñu demee ba ci Matam foofu fanweer dëgg rek juróom-ñaar lay am diggante Ourossogui Matam fanweer dëgg rek ñett lay am fanweer dëgg rek ñett tam nañ ko am Bakel bu ñu wàccee tuuti ci Tambacounda Koumpentoum foofu fanweer dëgg rek juróom la ñuy am mais fanweer dëgg rek juróom benn nañ ko am fële ca Kédougou sax mooy gën a tàng ci bëccëg gi li ci des moom ak fële ca Fatick ak Ndukumaan bi foofu fanweer dëgg rek juróom benn lay am donc mbokk yi bu ñu ko tënkee peex mi ngi fi tey mais peexum guddi gi dina xaw wàññeeku tuuti ci penku réew mi Ndakaaru tam na continuer tam di am peex surtout ci bëccëg gi parce que ñaar fukki dëgg rek juróom-ñaar rek lay am gox-goxaan yu bëri nañ nag fanweer dëgg rek ñaar bu fanweer dëgg rek ñett raw gàddu gi nañ ko am fu mel ni Kaffrine ak fële ca Kédougou fanweer dëgg rek juróom benn donc mbokk yi loolu lañ leen indi loon mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññeele ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam